waaw salaamaaleykum les patriotes maa leen nuyu di leen ziar seen frère la Cheikh Anne waaw dama gis nag benn problème laa ko mën a wax wala la xaw ma lu ma ko mën a wooyee sax benn jaaxle goo xam ne dama ko gis si patriote yi mu jaaxal ma trop nag te pour man am na lu fi jaaroon ba président Ousmane Sonko demee Sine ba ñëw boobu yéen ñëpp ngeen di jooy ngeen ne yoon dafa war a def liggéeyam ñu àtte ñi nga xam ne ñoo rey xale yi dëgg la loolu suñu problème la ñun ñëpp parce que ñun ñëpp amul lu gouvernement bi di def lu ñu gën a neex lu dul képp ku taxoon si ñi faatu wala ñi blessé ak àll réew mi ñu sàcc tant que àtte wuñ la maanaam gouvernement bi defagul lu ñu neex président Ousmane Sonko génn def discours ne président Diomaye na ma bàyyi ma gouverner gars yi dem ba gis ne Ousmane Sonko ak Diomaye déggoo nañ si waxtaan même bu dee réeroo amoon la ñu gis leen ñu dem woote plan redressement yaakaar naa suma jumu noonu la tudd moom laa bind noonu si kaw titre plan de redressement or jubbanti xaw ma ndax jubbanti la wax ñaari mooy benn la da ngay jël bee rek yóbbu ko si olof bi léegi ma gis ne boobu ak léegi mais dafa gàtt pourtant instant bi Sonko mooy diriger maanaam Sonko mooy doxal li mu waxoon ne nañ ko jox mu doxal moom président Ousmane Sonko si loolu la nekk mooy dama gis patriote yi naan waaw justice pour suñu martyrs yi ñi nga xam ne faatu nañ dañ leen àtte wala ñëpp ku même paasu Diomaye sax loolu lañ fay commentaire paas yëpp loolu lañ fay commentaire fu mu toll actuellement nii parce que loolu moo amoon avant le président Ousmane Sonko doon jógee ko Sine problème yooyu lañ fi newoon di kaas léegi président Ousmane Sonko bu mu ñëwee mu ne mu toog def conférence de presse am woo ñëpp ñu toog mu wax ak sénégalais yi comme ni mel rek nga xam ne li muy dund da koy wax ñëpp xam ne kii voilà lii lay dund mu wax ñëpp dégg ko mu ne na ko président Diomaye bàyyi mu gouverner te boobu ñun ñëpp daan nañ murontu loolu naan non affaire bi ni muy doxee nii waaw yoon dafa war a def liggéeyam lu tax jàpp ñu gars yi ñi ñu rey dañ ko war a leeral mais mu ñëw indi benn plan teg ko mais plan bi diggante bi Sonko génnee plan bi laa wax de ak léegi ndax nit mën na fi doxal dara lu taxaw mais si liggéey lañ nekk si suuf ñoom ñu ngi liggéey si li nga xam ne mooy suñu naqar pour ñu jàpp sàcc yi jàpp ñi rey xale yi jàpp ñi doon torturer jàpp nervi yi ñoom ñu ngi si liggéey boobu actuellement nii loolu sénégalais bu dofut xam nga loolu léegi da ngay gis ñoo xam ne man ñu sama bopp dañ may woo ak képp koo xam ne da ngay wax ñu naan la waxal Diomaye mu gaaw si ñu muy doxee dafa yéex wala peut-être parada may la man yooyu du ma ci dugg parce que nit ki mënoo xam ba pare di wax loolu bëgg a wax la rek wala bëgg ñu dégg la beneen bi ñoo xam ne ay chroniqueur lañ topp télé yi di chargé lan moo am Diomaye moo dem président Diomaye moo dem Touba dem ak jabaram soxnaam dem yóbbaale magam xaw ma rakam boo xam ne nee nañ moog Omar Youm jabaru Omar Youm la ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay mu naqari patriote yi ñu bari ne ndaw si dafa bokk APR Omar Youm génn na day porte plainte Waly Diouf Bodiang léegi yéen lan ngeen bëgg dama leen di laaj Omar Youm ku képp koo teg paaka si baatam bëgg koo rendi wala nga koy waaj a rendi dana yuuxu Omar Youm li mu nekk lu normal la Omar Youm parti APR moom mooy seen avocat instant bi gis ngeen ne mu ngi daw di dem si plateau yi lépp lu man pour muccal waa APR si loolu la nekk si lay dox si loolu la nekk léegi lu ngeen bëgg ñoom waa APR ñu muuma parce que paaka mu ngi tegee si seen baat bi ndax liñ def la ñaawteef giñ def rey ay nit torturer ay nit yóbbu seen i cër léegi ñu gis ne Ousmane Sonko mii jël na décision doxal lépp lu patriote yi doon jooy mais ñooñu lu ngeen bëgg ñu croiser les bras dem toog Omar Youm dem toog dootu jëlatuñu El Hadj Diouf mi nga xam ne moo leen daan saagaal ñu xam ne kii benn avocat dof la dañuy jël seen avocat parti comme ñun tey biñ nekkee si xeex bi dañoo dem jël maître Tall ak yeneen avocat yi nga xam ne ñoom maître Tall ñoom maître Bamba Cissé ak maître Khoureyssi Ba ak ñoom maître Moussa nu tuddati maître Moussa kii maa ngi fàttali tamu baax nii rek yaa ngi dégg te mu doon défendre imam Ali Badara Ndaw maître Moussa Sarr ak ñeneen ñoo xam ne mën naa fàtte seen du maître Clédor Ly mais pour ñu défendre Pastef mais même chose la waa ji nekk APR ne ci Youm di def si côté APR li ñu wutee nag mooy ñun dañoo ne woon si njub dañoo ne woon si xeex jubal jubanti ak dëggu ak li ñëpp bokk ñëpp jot si ñii nag tey ñu war leen a dem atte leen jàpp leen mais ñu Ousmane Sonko tey ñëpp xam nañ ne mu ngi doxal ngeen yaakaar ñe dañuy dem toog di xaar Ousmane Sonko pare dem si liggéey ba pare dem jàpp leen du ñu avocat ñëpp tëj seen gémmeñ du loolu du am mais bu dee jabari Diomaye ak jabari Omar Youm ñoo bokk ndeeg baay ñu ànd dem Touba mu naqari la Omar Youm ne day porte plainte Waly Diouf Bodiang dëgg la yéex gi mu yéex
moo taxoon Ousmane Sonko génnoon ne nañ ko bàyyi mu gouverner parce que amaana bu doon gouverner du doxee nii loolu ñàkk a déggoo bu amoon ak Diomaye moom moo génn wax ko ñëpp du lu ñu sos dañ ko daan wax ñun si suuf moom mu génn dëggal ko léegi réeroo boo amoon juboo am na léegi fu mu toll nii lu doxut suñ da nga naan Diomaye la bàyyi Sonko lu doxut Sonko ak Diomaye la parce que man li ma gëm mooy instant bi Sonko mu ngi liggéey si suuf ak remaniement bi ñu wax ne ñu ngi ko bëgg a def mais problème bi ñu liggéey màggalu Touba Ousmane Sonko jógee Turquie ñëpp taxaw patriote yi mel ni ku nekkaat si dëj am na ku ma woo tey wax ne ma kon man su ma deewoon si xeex bi nii lay mujjee ma ne ko la loo fi perte amugu fi 1 an lañ dafa gum ñu mel ni dañoo def ay 100 ans lañ jiite réew mi ah te yow naka ngay gis nga xeex bii kenn amatul droit dellu si ginnaaw kenn amatul droit découragé si ñun ñëpp responsabilité bi ñu si am moom la si Ousmane Sonko ak Diomaye am léegi yéen bu ngeen wonee ne da ngeen a découragé wala seen yaakaar dafa tas mais leader bi ngeen jël tayle ko Ousmane Sonko ñun ñoo ko tayle ñun ñoo ko jël jiital ko ànd ak moom mais léegi ñu dem ba yegg fii heure bu dara amee mu génn jël position ànd ak ñun ñëpp ñu bëgg a taxaw bëgg a chargé Diomaye léegi xoolal bëgg a chargé Diomaye gis nga Diomaye ñun buñ dalee si kawam mu yàqule mu yàqu ñun ñoo yàqule buñ dalee si kaw Sonko mu yàqule ñun ñoo yàqule responsable boobu lañ si am moo tax ñun dañoo war a dancaloo si lu naqari ak lu neex ñu fexe bu nekkee Diomaye daf ñu teg lu ñu neexut ñu riposte ko ak ay façon yoo xam ne ba loolu noonu comme niñ ko defee ba Ousmane Sonko ñëw ne ko bàyyi ma doxal Ousmane Sonko Diomaye bàyyi na ko muy doxal ah man damay jël position toujours boo xamante ni balaa Diomaye di nekk président laa ko doon jël mooy man Sonko laa mais nag actuellement nii li nga xamante ni moom lañ bokk ñun ñëpp dañ ko war a bokk téye bañ fee indi beneen féewaloo beneen coow yu fi amoon parce que loolu du dañuy may kulunaa yi lu ñu bëgg ah te kulunaa yi ñoom xam nañ ne lundi bii di ñëw incha allah dégg ngeen Omar yu mu ne Amadou muy défendre Amadou Ba ak yeneen gars yi ngeen dégg ne Amadou Ba ñu ngi koy waaj a yóbbu assemblée nationale ak ñi nga xamante ni leen tënk ba mënuñoo dem wuyu ju yoon ñëpp gars yi danañ ko teggi bañ mën a wuyu ju yoon kon kay dañ leen àtte léegi lan ngeen bëgg man li ngeen bëgg sax man moo may jaaxal wala vraiment loolu la ñaar ñee nag luñ bokk jabari Diomaye ak jabari Omar Youm dafa am loo xam ne jabari Diomaye bu baaxee bu nekkoon ne ku juddu baax ña sa topp ñëpp baax ku jur taaw doo yeraat parce que da ngay xam ñi si topp ñëpp dañuy baax bu nekkoon ne ku jur taaw mu bon mu leera ne ñi si topp yëpp dañuy bon da ngay ñaan yàlla bul juraat beneen doom parce que ku juddu bon léegi nag ñoom ñaar liñ bokk Diomaye mënu ko dindi Omar Youm mënu ko dindi Omar Youm bu nekkee yoon da koo tënk yoon war ko jàpp Diomaye mënu si dara président Ousmane Sonko nekkul kuy seetaan loolu kuy dóor doom làqu doom te Sonko moo jiite gouvernement bi ak lu mënti xew président Ousmane Sonko moom moo jiite gouvernement bi moom mooy kenn mënu ko dindi si responsabilité li xew ni si réew mi ah ak lu ñuy ànd ak moom moo jiite gouvernement bi léegi yéen Sonko si boppam ngeen di teg loo xam ne si da ngeen koy indil benn jaaxle li ngeen di def nii ah mais ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay luñ jotee balaa Diomaye di takk xale ndaw si demaguñ parti au pouvoir Ousmane Sonko xamoon na ne ndaw si ak jabari Omar Youm ñoo bokk ndey ak baay te président Ousmane Sonko seede yu mu def si Diomaye njortu naa ne du dem Diomaye di takk ndaw su bon ndax relation bu ñu am muy dem naan ko non bul ko takk mu naan ko takk ko laa bëgg a wax ah mais ñoom ñaar dem nañ sëy dafa uute bu bokkut ak affaire état bokkuñu dara man de lu may ñàkk xam état maîtriser wu ma ko waaye affaire sëy ak affaire état dara boolewu leen dara léewu leen bu nekkee ne nag jabari Omar Youm waxuñ ne jabari rakki Diomaye mooy jabari Omar Youm de dañ ne rakki jabari Omar Youm xaw ma magi jabari Omar Youm moog jabari Diomaye bokk ndey ak baay kooku mën na jéggi dem si Diomaye di ko def loolu mu bëgg a def wala Omar Youm di def loo Diomaye loo xam ne ñun bëgguñu ko wala Sénégal bëggu ko mais yéen tamit nag xel du jël lu xalaat nag sama gars yi vraiment delloo si leen xel yi te xam ne réew mi ñun ñoo ko mën a defar ñoo ko mën a yàq tamit réew mii nii nekkatul wax dëgg fa yàlla yoon wi mu tege nii dara waru koo yàq te leer na leen ne Sonko mooy gouverner te incha allah plan de redressement bi ñu jógee nii même pas barki démb tey ngeen am taxawaay bii mais yéen xaar leen rek yéen ñëpp seen xol dana sedd suba nag ngeen gis ñu commencé jàpp gars yi wala ginnaaw suba ngeen génn comme du yéen tax benn mer bu ngeen mer rek taal ngeen àdduna yàq ngeen àdduna ndax kenn bëggul kenn di gis kenn du mer gars yi delloo si leen xel yi màggal Tuubaa lañ jógee démb xaw ma barki démb tey ñëpp di mer ah come on ngeen baal ma salaamaaleykum